أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أهل الله والتابعين لهم بإحسان إلى يوم لقاء الله. ورضي الله عن شيخنا أحمد بن محمد التجاني خاتم أولياء الله، ورضي الله عن صاحب فائضته وعن وارث سره العارف بالله مولانا شيخ الإسلام الحاج إبراهيم يس. ربي اسرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. يا همة الشيخ احضر لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بظفر. المدد يا شيخي ومرشدنا فامدد إلينا بإمداد في ذا الحين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. mbokki teewlu Fardou bi TV ñi ngi nuyuwaat kenn ku ci nekk ci turam ak ci jëmmam, di koy ndokkeel, di koy baalu àq te di koy baal, di jiital ci nuyoo bi nag directeur généralu Fardou bi TV Cheikh Ibrahima Ndiaye, di nuyu mboolem ñi ñu àndat ci liggéey bi, ñi membre ci Fardou bi TV comme Cheikh Babacar Diouf borom tafsir, di nuyu waa Daarul Hijra yépp, Mouhamad Mahi Ndaw ñi nga xam ne mi ngi ànd ak ñun ci koor gi ci leçon yu am solo, ak Cheikh Ibrahima Ndiaye ak mboolem ñoo xam ne rek ñi nga ànd ak ñun ci liggéey bi. mbokk yi, ñi ngi ñëw ak yéen ci seen émission yóbbalu koor. comme nag niñ koy faral di waxee, stage yi nga xam ne ñi ngi intervenir ci chaîne bi di waxtaanal ci koor gi la am solo bari na trop, waaye ñun nag dañuy ñëw ak yéen tey ci al xikmatu fi ramadan, maanaam xikma bi nga xam ne moom moo nekk ci weeru koor. buñ ko waxee mooy ci woor weeru koor. kon ñi nga xam ne dañuy woor ñooñu lañuy waxat, ak ñi nga xam ne tamit boroomi xel lañ yoo xam ne ñi ngi seet di seetantal tey seetlu. ñi wax rek ne bu ñu waroon a indi alxikma fi ramadan, dañuy wax comme ñi nga xam ne boroom xam-xam yi tënk nañ ko. ñi ne yàlla ci boppam am na tur woo xam ne alxakimu la, maanaam ni mu amee allahu arrahman arrahim almalik alquddus assalaam almumin almuhaymin ba turi yàlla yi jeex, maanaam 99 turi yàlla yi nga xam ne moo ngi ci alquran, am na ci tur woo xam ne xakim la, maanaam aji xereñ ji. moo tax mu ne la budda awalan an naalama an allaha taala min asmaihi alxusna alxakimu. fokk ñu xam ne yàlla am na turam woo xam ne xakim la, maanaam xakim lees koy woowee. mu ne xakim nag ñu ko xottee ci xukkumu li nga xam ne mooy tekki atte, te yàlla lum atte rek moom moo gën a jub parce que moom mooy aji maandu. waaye tamit mu ngi ci xikma, xakim tamit mu ngi jógee ci xikma gi nga xam ne moom mooy tekki xereñ. yàlla ko xereñ la. yàlla mooy koo xam ne ay àtteem amul, c'est-à-dire amul lu tax, amul dugal recours, amul def appel ñi naan dañuy xaar appel bi dañ koy rejeté wala duñ ko rejeté. yàlla daal la mu àttee noona la. waaye yàlla tam xereñ goo xam ne plan yi mu tëddal kenn mënut a teg plan yu gën a jub yooyu. moo tax mu ne yàlla du teg mukk benn atte ci atteem lu dul am na xereñte gu mat sëkk, lu dul am na loo xam ne nii wundu na ko. ñun nit nag mën nañ koo xam, mën naa am tamit suñu ay xel du ci yegg, waaye yàlla daal lu ma àtte moo gën a jub te moo gën a
normal te kenn waru ci teg baat. mu ne yàlla mi nga xam ne mooy aji xereñ jooju nag mooy ki nga xam ne farataal na woor ci jullit ñi nga xam ne yeneen ustaas yi wax nañ ko. yàlla wax na ne yaa ayyuhal lazina amanu kutiba alaykum as-siyaamu kama kutiba ala allazina min qablikum la'allakum tattaqun. loolu ci suratu baqara la. farataal nañ ci yéen koor comme niñ ko farataale woon ci ñeneen njëkkoon. kon ñi déggee ci ne koor njëkkewut ci ñin, waaye lam ci teg lan moo tax yàlla nga farataal koor ci ñun, mu ne ndax boo ngeen ragal yàlla. mu ngi mel ni ñu ne ko yàlla nan lañuy ragale yàlla ci koor gi. koor rek dafa nekk màndargaam ragale yàlla, parce que moom mooy genn jaamu goo xam ne jaam bi bu ko xasee taxawee daanaka mënul am gistal. nit ki mën na julli pour ñu gis ko, nit ki mën na def nangam pour ñu gis ko, waaye koor rek mooy jaamu goo xam ne bu fekkoon ne gistal moo ci dugal nit, mën na dugg ca duus ba di sangu naan ba mandi te du weeru, mën na tëju ci néegam lekk ba suur te du weeru, naan ba mandi génn ànd ak nit ñi. kon koor mooy loo xam ne nit ki su ko defee rek warees na ko mën a seedeel ak ragal yàlla. waaye ñu bàyyi xel nag la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax mooy am na ñoo xam ne mën nga woor ba ngoon sa woor gi doo ci am lu dul xiif ak mar. mooy koo xam ne danga woor waaye terewulaa jëw, terewulaa def lu bon, terewulaa sàcci, terewut yaa ngi añaan, terewut yaa ngi lor jullit, terewut. kon mu ne koor dafa nekk benn jumtukaay boo xam ne dafay tax doomu aadama bi maanaam daf koy permettre mu dëggal ne moom ku ragal yàlla la. loolu bokk na ci xikma bu ci njëkk, parce que mën a lekk mën a naan te kenn du la gis, waaye nga bàyyi lekk bàyyi naan bàyyi yeneen bànneexi yëpp yi nga xam ne ni doomu aadama daf koy soxla, lu ko dalee fa fajar ba ci soog jant bi. moo tax mu ne la woor dafa nekk benn jumtukaay boo xam ne dafay lay permettre nga dëggal na yow ko ragal yàlla nga. te ragal yàlla mooy def yi nga xam ne moom la la yàlla digal, bàyyi yi nga xam ne moom la la yàlla tere. léegi nag loolu dafay koor dafa bokk ci liy dimbale doomu aadama bi mu mën a taxaw def ndigal yàlla yi, waaye mën a góorgóorlu ba bàyyi tere yàlla yi. nga mar lool ndox mi sedd lool nga romb ko mën a naan te doo naan lu dul ragal yàlla. te buñ fàtte ne yàlla wax na ne xayrukum indallahi atqaakum, ki gën ci yéen mooy ki gën a ragal yàlla. kon koor sax daf lay dimbale ba nga bokk ci jaamu yàlla yi nga xam ne ñoom ñoo gën. am na yeneen ulama yoo xam ne dañoo wax ne koor bokk na ci ay xikamam, maanaam ay xereñteefam, mooy koor jumtukaay la boo xam ne dafay kiir doomu aadama bi ci muy sant. koor jumtukaay la boo xam ne dafay xiir doomu aadama bi muy sant. ndax mu ne koo xam ne war nga mën a lekk-lekkoo, war nga mën a naanoo, war nga mën a ànd ak sa soxna bu dee góor nga wala bu dee jigéen nga, war nga mën a jaxasoo moom jaxasoo ko, ndax loolu ay xéwal la. waaye nga xam ne fay gi lay yàlla fay ci téye gi ngay téye sa bopp ci bànneex yooyu moo gën a foor fuuf lekk gi ngay lekk bëccëg, moo gën a foor naan gi ngay naan bëccëg, moo gën a foor sëy gi ngay sëy bëccëg, moo gën a foor. mi ne loolu xeet la ci sant yàlla, maanaam wan yàlla ne ko maanaam lu mu mën a xew sant naa la sant goo xam ne xewal gi ma xewalal muy li ma dig ci weeru koor muy koor maa ko moom maa koy fal sama bopp, yàlla moo ko wax. léegi nag al siyaamu li wa ana ajizi bi, koor maa ko moom maa koy fayal sama bopp. am na borom xam-xam yu ko déggee neneen na yàlla def ne koor man sax maay fayu koor, maanaam man ngeen am bu ngeen wooree. kon mu ne koor dafay tegtale ne doomu aadama bi sant na yàlla, te yàlla boo ko sante daf lay dolli. sant gi nag ci naka lañ sant yàlla mooy bàyyi nga bàyyi lekk bàyyi naan, mooy yàlla xéwal na ma lu ëpp lekk ak naan
muy koor gi fay gama ci amee kon nga bàyyi lekk bàyyi naan te nekk ci sant yàlla. beneen bi ci xekmam bi nga xam ne nekk na ci koor mooy koor dafay dimbale doomu aadama ci mu bàyyi lu xaraam yi, ndax bàyyi lu yu xaraam yi parce que dafay forcer bakkan bi li nga xam ne dagoon na ci moom mu bàyyi ko. xam nga ragal yàlla dëgg ak muñ dëgg nekkul maanaam waxuñ ne muñ ba bàyyi lu xaraam, loolu am na, waaye muñ ba li nga xam ne sax daganal nañ ko ci yow nga war ko mën a bàyyi. boo muñee ba alal ji nga xam ne yow yaa ko moom waaye nga mën ko jox keneen mu jëfandikoo ko te yow nga muñ des ak yàlla. boo muñee ba nga xam ne soxla nga am loo ko fajee sa mbokku jullit meneen soxla, alal ji nga am leew na la dong yow yaa ko moom, waaye nga ne naa ko jox sama mbokkam jullit ma faj aajoom te man ma muñ des ak yàlla, waaye moom ma naa xañ sama bopp jox sama mbokkam jullit. léegi nag xañ bi ngay xañ sa bopp noonu di jox sa mbokkam jullit mooy lu dagan ci yow moom nga bàyyi. xam nga nit ñi dañuy yaakaar ne góorgóorlu ba bàyyi lu xaraam yi jàmbaar dëgg nga, waaye góorgóorlu tamit ba lu daganoon ci yow nga soxla ko lool waaye nga muñ ko ndax sa meneen mbokkam jullit mu soxla, loolu tamit beneen xikma la ci koor. te buñ fàtte ne yàlla wax na ci alquran ak amma man xaafa maqaama rabbihi wa naha nafsa anil hawa fa inna al jannata hiya al ma'wa. koo xam ne ragal nga taxawaayu sa bakkan sa borom nga xañ sa bakkan bànneex boo xam ne munoon nga koo def, kooku aljana moom mooy sa saxwaay. yàlla nañu ci yàlla boole. kon koor daal dafay dimbale doomu aadama bi tamit ci mu bàyyi lu xaraam yi, ndax comme moom moo lay tere li daganoon ci yow bëccëg gi nga di ko def ba pare nga jébbalu ci yàlla nangu xàtteem li la daganoon ci bëccëg nga muñ ko ba doo ko def li la xaraam waxatuñ ko. kon ku bàyyi li la dagan war a mën a bàyyi lu la xaraam, loolu beneen xikma la ci koor. beneen xikma bu nekk ci koor mooy koor dafay permettre doomu aadama bi mu not bànneex yi. gis nga bakkan dañuy wax ne su xiifee su reggee bànneex rek ay nekk ci bopp bi. bànneex boobu bu ci njëkk rek mën nañ la wax ne la moom mooy nelaw. su xiifee nag dafay fàtte bànneex yi. xëy na bu den ko sant jóob ñi ne lum lekk moom lay xalaat, waaye daal bakkan ñëpp nangu nañ ne suy xemem bànneex yi rek li ci ëpp mooy dafa suur, waaye soo xamee ne dafa xiif li ci ëpp mooy xelam du nekk ci yenn bànneex yu bëree bëri. beneen bi mooy koor xikma bi ci nekk mooy dafay waral yërmaande, dafay tax jaam bi di yërëm moromu jaamam. ci lu koy leeral ci lu gàtt mooy su fekkee ne yow mi nga xam ne am nga loo dundee di lekk ba suur, di naan ba màndi, di nelaw, di tëdd fu nooy, bés jot alal dina gàññi, xaalis bi bari, jus yaa ngi fi neex lool, fruit yaa ngi tege, yàpp baa ngi tege, waaye amoo droit lekk ci. te yow am nga ko ba pare amoo droit lekk ci. nga dox ci mbedd gis koo xam ne moom ci lu dul weeru koor lekk googu mel na ni amu ci droit ndax amul lu ko wutee, lu dul dafay tàllal di sàkku ci mbokki jullit yi ay may wala sarax pour mën a faj aajom moom. maanaam yow li nga xam ne nee na gàññ ci yow, am na koo xam ne moom day toog di xaar ku ko jox pour moom mu mën a faj ay aajo. léegi da mu ne weeru koor dafa war a dajloo doomu aadama bi ne naam man de weeru koor rek ci laay xiif parce que ñàkkuma dara, waaye dinaa romb ci mbedd ñoo xam ne ñoom toujours ñoo ngi ci weeru koor 12 mois sur 12
yàlla nattoo na leen tey ñi lekk suba ñu woor gannaaw suba ñi bañ a lekk parce que amuñu, dañoo ñàkk. tàllal seen loxo rek sàkku ndimbal ci jaamu yàlla yi lañ am. loolu dafay delloo jaam bi ci yàlla, mu gis xiif nu mu maree nu mu méttee, mu gis mar ni mu méttee, mu gis rafle nu mu méttee, mu gis nga war a tëdd amoo foo tëdd nu mu méttee, mu xalaat ne am na ñoo xam ne ñoom loolu ci lañu dëkk, ci lu doon koor ak lu dul weeru koor ci yam. ala kulli xaal kooku bu amee tuuti xel war na xalaat delloo ci xelam, ndax yërëm jaam ñi nga xam ne mu ngi leen romb te amuñ luñ lekk. ñii na le lu may yóbbu sa njaboot ga laa bëgg, ñii naan la ordonnance ma jënd laa bëgg, ñii naan la lu ma fajoo laa bëgg, ñii naan la doom may lu ma jëndee yére. yow yaa ngi sol sa yére yu rafet, yaa ngi xeeñ lu neex, romb leen ci naaj bu tàng bi ak ni nga maree ci weeru koor bi, mu leer na la ne yow boo ndogoo am nga lu ne gàññ, waaye ñoom balaa ñoo taxal seen kër ci lu dul weeru koor dañuy sonn bay bëgg a dee. nga loolu dafay waral jaam bi di yërëm moromu jaamam. am na beneen xakkima bu nekk ci koor, mooy koor dafay dañuy tënk seytaane, maam da ngay mën a not seytaane te day lot. te loolu ku ne xam ne wax nañu ko, weeru koor su jotee dañuy ubbi buntu safara, dañuy ubbi bunti aljana, tëj bunti safara yi ba pare tënkal la seytaane. xoolal loolu nu mu neexee. yow bu fekkee ne dañuy ibbi buntu aljana yi ne la dee la tere dugg aljana, tëjal buntu safara yëpp nga xam ne boo bëggoon a dugg day mel ni amoo foo jaar, ba pare tënkal la seytaane bi nga xam ne mooy tax nga def lu bon ba war a dem aljana. kooku war a góorgóorlu, war naa yomb trop ci yow. beneen bi mooy aji woor ji, te si la ñuy mujjee balaa leçon bi di gudd ba ëpp, mooy aji koor ji ci boppam dafay tàggat bakkanam ala muraqabatillahi taala fa yatruk ma tahwa nafsuhu ma qudratihi alayhi li ilmihi bittilaillahi alayhi. maanaam aji koor ji dafay tàggat bakkanam ci muy fuglu yàlla mu kawe bi, mu bay li nga xam ne daf ko doon jox bànneex, ànd ak nag attan ko mënan koo def, ngir xam gi nga xam ne yàlla moom moo ngi lay fuglu, waaye yàlla tamit moom moo tax ngay woor. kon koor ci gàttal dafay dimbale doomu aadama bi ba mu dëddu àddina ak ay bànneexam, waaye mu jublu yàlla mi nga xam ne nii moom moo ko dig fay gu màgg googu ci koor, ndax ëllëg yàlla fay ko ko. kon ci xikma ci gàttal loolu ngay wax, koor daal dafay dimbale doomu aadama ba lu lépp lu dul yàlla mu du moyu ko, jublu yàlla rek. lépp lu dul yàlla nga du moyu ko nag bànneex yi la, wañetam àddina mi la, foo yi la, alaqaatil ilaahi yi la. dafa am alaqaatil ilaahi ak alaqaatil laahi. alaqaatil laahi mooy loo xam ne foo fontu rek la, laay bi wala yooyu yëpp daf koy ba, waaye jublu yàlla mi nga xam ne moom mooy dëgg, loolu nag saraxa ca la bokk, jokk mbokk ca la bokk, fay na yoo ca la bokk, dimbale sa mbokkam jullit ca la bokk, wan na sa mer ca la bokk, naafile guddi yi ca la bokk, julli waxtu juróomi ca waxtu ya ca la bokk, dogloo aji wóor donte xaritu tàndarma la ca la bokk, ak mboolem yoo xam ne rek yu baax yoo rafetal la jëm ci doomu aadama yi, ci yooyu la bokk. kon koor mooy lépp loo xam ne dangay woor ci lépp lu la du jariñ, lépp loo xam ne ni mbiri bànneex la, te nag jëm ci yàlla mi nga xam ne moom rek ngay jublu, ngir bu ëllëgee muy fay koor fayee la boppam, te boppam googu nag mooy aljanaay firdawsu bu béeli. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.